ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool sax kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. jàppal ni si kaw rek si kaw waaw jégatul benn benn waaw teel noonu ba ji booy jeex na teel noonu doon na sa yaram mënul glissé ci baalu teel loolu indi loxo be bàyyi gaar ni voilà xoolal ne voilà ñu fi nice xool ma tout droit nga wàcce bëdi nga sourire waaye wàcce bëdi tout ça voilà jeune nga xoola tëddal carrément greffage bi yëpp lang loolu la waaw jaar na demaata voilà yóbbu bët bi na le dañu ni ay jeune tàng na kay moo tax vite fait rek ñu def magnifique sëgg tuuti xool sëgg tuuti waaw baati loolu la ay jël téye ma loolu de nice
xëcc ne kii bi rek greffage côté bi da ngay def sa loxo voilà day tegal ñaari loxo yi nii nga relax voilà voilà nice wàccal bopp bi wàccal bopp bi jaar wàccal bopp bi carrément xool léegi xool ma rek bul siggi rek xool ma xool ma la ci kaw lii rafet na indi ma ñaar loxo yëpp noonu ni nga def noonu indi ma ñaar loxo yëpp ay waay te woo de ñi ngi wax lool ñoo la ko dugal na ci laaj jaara c'est bon on commence ndax daa am loo sentirul génn waaw c'est bon sama seen mi ngi koy ini loh besok ini sudah bukan sudah bandai moto la tuh ini nyari kecil gëm waaw suuri mais da ngay suuri da ngay gëm mais da ngay suuri yaa encore acca dawal Sama teman lihat mak. Nice.
ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool sax kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko